amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu di profité waat di nuyu képp koo xam ne ni rek teew nga fi rawatina suñu mbokki góor yàlla yi ñun moom mënuñu sant mukk te duñu sant góor yàlla yi ndax dañoo toll rek ci mottali mu mel ni mën nañu wax ne 24 heures ñoom ñu ngi fi ak seen taxawaay bu rafet dara taxul la ñuy jóg lu du taaral bis bi dégg neen kàddu yi ñu fi yëkkati yëpp ñu ngi leen ciy sant di ci sant yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu sant lii nga xam ne moo ñu boole tey di nuyu suñu kilifay bopp yi nga xam ne mën nañuy wax ne li nekk ci ñun ñoom ñoo ko def ci ñun di nuyu Seydina Ousmane ak suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Kébé suñu sëriñ Cheikh Tidiane Kébé Cheikh Ibrahima Dramé Cheikh Alhaji Jenn foofa ca Dakar ak mboolem ñum ànd ak di nuyu ñoom Seydina Aliou Ndiogu ñoom Seydina Aliou ñoom Seydina Malick Sowin ñëpp kuréel gi lépp sëñ Mod Noxo ñoom Madi mboolem koo xam ne rek tey Cheikh Keba tàbbal na ci yow leer gi ba tax nga teew ci bis bi dara waralu ko dul yëg li ñu def ci yow te nangu koy dund di siyaare waa ndéem yi nga xam ne ñoom ñëpp teew neen fi di siyaare kullukum rek di feddalewaat suñu kóllëre rek suñu cofeel ci yéen di leen seedewaat leen seedeel ne di siyaare suñu sëriñ sëñ Ali Ndiaye foofa ca Touba ak mboolem ku mu ànd ak ñoom Seydina Sey Omar siyaare leen ñëpp rek di leen seedeel ne ñu ngi la ñuy wax ne feek yéen a ngi ñuy gis ci taalibe rek ngeen ñuy gis te moom leen fas yéene doon duñ mos a noppi di doon taalibe insha allahu rahman feek ñu ngi ànd ak suñu sago di leen wax ne leen ne suñu cofeel ci Baye Keba démb tey la raw fa suñu yéene mukk doon kilifa fii ci kër gi wala ci ëttub Baye Keba bii xaraam na ci ñun taalibe la ñuy doon ba illaa yawmi diin jiital neen ñëpp ñu ngi ci seen ginnaaw bu ñu kenn séentu ci kanam manu ñuy jiite kenn ci seen ginnaaw rek leen xaj kon man Aba maa ngi wax ne kuy gën a tuuti ci kër gii Aba mu ngi ci sa ginnaaw loo yitte woo wax ko ko lu ma yëgul nag yëguma ko ànd rek la ñu joxoñoon bennoo rek la def ci ñun xamuñu xaajoo xamuñu werante xamuñu len toppante ci lépp luy topp yàlla ak dund ko rek ci la ñu yar kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm man nag ku ma xam ne ki ma daan wax loo nekkatu fi ma tax Aba man tuta wax ci tànt yu mel nii maa ngi balu àq ñëpp asalaamualeykum wa rahma wa barakaatu. dañuy jox maam Cheikh si sa kàddu bi incha allah mu woyal liggéey bi incha allah. nuyoo bi du gudd ndax ñi fi jaaroon nuyoo nañu Cheikh Ibrahima ñi ngi lay siyaara yaa ngi njaboota ñëpp kon ñi ngi siyaara njaboot gi yëpp Babacar Kébé da ngaa tooyal xol yi lool waaye nag mënoon ngaa yaatal suñu kilifa nga Cheikh Ibrahima Dramé jaar na fi ak Baye Jarga ak Cheikh Alhaji Dieng ñëpp suñuy kilifa la ñun seen tuut tànk rek la ñu waaye li waral taxawaay bii ak ñu ñuy teewlu fii
dinañ def suñ kéemtalaay kàttan ba mu mat ci li ñuy waxtaanee nag mooy lan wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni ci yàlla wax gi mu waxoon baat ne nekk gi mu fi nekkoon doon leer ba tibb ci leeram bindoo jëmmi doomu aadama ak yeneen jëmm yu dul jëmmi doomu aadama namu ci dara lu dul ñu xam ko te jaamu ko jërëjëf Cheikh Keba Kébé moo def loolu ci ñun. fi ñu jóggi nag ba àgg fi ñu àgg mooy lan laa ilaha illa allah fa'lam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li zanbika di wax yàlla nag waxul faskur laa ilaha illa allah dafa ni faskuruni askurukum tudd ma tudd la waaye bi wax laa ilaha illa dafa ni fa'lam xamal annahu laa ilaha illa allah xamal ni dara nekk dur laa ilaha illa allah dootoo amati ay bàkkaar ndax laa ilaha illa allah kalaami wa ana huwa laa ilaha illa allah mooy man te man maay moom ci bootu laa ilaha illa allah lan ñu ubbilee woon allahu nuuru samawati wal ardi ñu xel ñu taataan xel yi bu baax ñu leeral ngir jaam ñëpp jëriñu dañoo wax ci alquran daal ne allahu naka yàlla nooru samawati wal ardi yàlla mooy leeru asamaan ak leeru suuf bayna samaa'i wal ardi ak li ci diggante bi mu ne bu ñuy misaal leer googu noonu naka lañ koy misaalee ñu ne masalu noori i misaalu leer googu ñu bëgg a waxtaanee ñu ne ka miskaatin dafa mel ni benn wëñ wala mu mel ni benn mees ndax mbir boo koy jàngale jamono ba nga koy jàngalee jamono jooja maanaam ña ngay jàngal fa seen dégg-dégg toll da nga leen di jàngal ca tolluwaay boobu jamono ji aaya boobu doon wàcc ñuy jàngale ci allahu nuuru samaawaati wal ardi jamono jooju lampe pétrole moo am waaye léegi lampe yi moo am moo tax mu ne leer googu buñ koy misaal mooy lan masalu noor yi misaalu leer googu ka miskaatin dafa mel ni maanaam benn mees fii misbaahul misbaax mooy lampe boobu ñu naan lampe pétrole wëñ gi nekk ci biir nga di ko taal mu mën a tàkk waaye nag lampe ba taxu kaa jóg de yow doomu aadama la bëgg a waxal mu ne fii zujjaajatun zujjaaja ka annaha kawkabun durriyu mu ne leer gi muy waxtaanee leer gi ñu bëgg a leeral mooy lan mu ne dafa mel ni benn leer benn verre boo xamante ni daa mel ni biddiw la boo xamante ni leer gi foo ko fekk day leer di sar di dem rek waaye mënoo kaa tënk fenn waaye mu ne leer googu yuqadu min sajaratin mubaraka leer googu ñu bëgg a waxtaanee mu ne bépp garab boo gis mu doon garab bu am barke ñu koy sukkal ak a raamal leer googu lañ ko taalee ban garab la bëgg a wax yaa ulul albaab xelul yow doomu aadama bi mu ne leer gi mu lay wax laa sarqiya wala xarbiya mu ne garab gi mu lay wax leer bi mu lay wax lampe bi mu lay wax mu ne laa sarqiya wala xarbiya bu ko seet ci penku bi bu ko seet ci sow bi waaye mu ne leer googu yakkaadu zaytuha yudi'u walaw lam tamsashu naarun noorun ala noorin yahdillahu li noori man yasha'u mu ne leer googu mu bëgg a wax mu ne walaw lam tamsashu donte laalu ko woon di safara mu ne noorun ala noorin leer la ci kaw leer man maam Cheikh ma ni leer ci kaw leer yéen ñi taxaw ci kaw suuf si suuf rek ngeen gis waaye yónni leen seen xel ak seen xalaat fi taxtal ak i naati dama ni suuf si dafa nekk ci kaw ndox mi nekk ci kaw ngelaw gi nekk ci kaw leer googu mooy ak nuurul jalaal yàlla lépp lu mu nekkal ci jalaal la ko nekkalee moo tax balaa ngeen a lekk ceeb il faut que ngeen xam ay matt ba cin la bax ba soppeeku ngeen mën a jëriñu yéen a ngi dégg mu ne yahdillaahu li noori i man yashaa'u leer gi nga xamante ni yàlla képp ku gindeeku rek ci la la gindee kon garab taxu kaa wax lamp taxu kaa wax waaye yow doomu aadama bi nga xamante ni yow la yàlla waxoon daa ji ne wa hadaynaahu najdayni man maa la xàllal ñaari yoon ima shakiran wa ima kafuran
da ngay xam laa ilaha illallah doon habdun shakur ndax la in zakartum la azidannakum ngay sant yàlla saa su nekk yàlla di la dolli yow yaa tax yàlla di wax. waaye mu ne wax jooju mu wax wa yadribu llaahu maanaam misaal la rek am saal linnaas kon baqara ba naas yow doomu aadama bi yow la yàlla di waxal. ñu dellu tur ci mbindum Serigne Touba ak mbindum Cheikh Abdou Khadre Jeylaani ndax gindeeku ak leeral moo ñu fa dajale. Jeylaani nee na yow doomu aadama bi wër yàlla jarul ngay sori ndax nee na ma akala insaana shay'an wa ma shariba shay'an wa ma xaama wa ma qaada wa ma nataqa wa ma samata wa ma faala fi'lan wa ma tawajjaha li shay'in wa ma haaba an shay'in illa wa ana fi saakinahu wa mutaharrikuhu. mu ne yow doomu aadama bi yow mi lekk lekkoo yow mi naan naanoo yow mi taxaw taxawoo yow mi toog toogoo yow mi tëdd tëddoo yow mi jël yóbbu mu ne yóbbuwoo andiwoo yow mi denc dencoo mu ne illa wa ana fi saakinahu wa mutaharrikuhu. lu dul yow doomu aadama bi li ma la wax lépp ne yaa koy def defoo ko man yàlla maa dëkkee jëmm jooju te maa fay yëngatoo kon ay na anta ana nga yow. wa in badaa xibtu wa in xibtu badaa soo feeñee yàlla nëbbu boo nëbboo yàlla feeñ ndax lan laa ilaha illallah day tegtale tudd yàlla. tudd yàlla boo bëggee tudd yàlla da ngay dàq sa bopp nga mën a tudd yàlla ndax da ngaa gën a si woon adduna ñëw. bi nga ñëwee ab diir ñu ne liir bi ñëw na leer gi moo ñëw leer gi ñëw ban leer la weeru ñu pays de wax yàlla la ñu wax leer googu mooy ruuxul qudsiyu leer googu bu la gën a see ñu ne leer gi ñëw na leer gi sar bu leer gi saree dox ci tànk jàpp ci loxo gis ci bët wax ci gémmiñ dégg ci nopp leer googu mooy def loolu. waaye bu leer gi génnee dem bu ñu ana Modou Touré dootu fa nekk waaye yàlla yéex tànk dina fa nekk waaye dox nekku fa loxo nekk fa jàpp nekku fa bët nekk fa bët nga fa te gis nekku fa gémmiñ nga fa te jàpp nekku fa nopp nga fa te dégg nekku fa dama ni kooku mooy yàlla. kon diggante bi ñu la tuddee tur sa aqiqatal ismu sa dëgg-dëgg tur mooy laa ilaha illallah sa dëgg-dëgg tur mooy nga tudd yàlla kon da ngay dàq sa bopp rek yàlla mën a feeñ. lii ñuy waxtaanee nag dañ koy jottalee comme la yonent bi waxoon ne jottali leen ma ballighuuni walaw aaya mu ne jottali leen ma donte ab aaya la. waxul na nag ñu ne jottali leen ma donte aaya la nga ne wal asri innal insaana la fi xusrin xam nga aaya boobu mooy lan na ngeen jottali jaam ñi donte da ngay dajale jaam ñi ba ñu ñëw nga ni bu ngeen xamee yàlla di ngeen mucc ndax lan xalaqal insaana fi ahsani taqwiimin yow loolu liggéeyal yàlla fan nga nekkoon fan nga jaar ba nga xëy rek doon doomu aadama loo defal yàlla ba yàlla def la nga doon doomu aadama waaye diggante ahsana taqwiimin ak asfala saafiliina li fi nekk bëri na lool. daa mel ni ki war ci 4x4 bi di dem bu fonkul permis wala mu sàggan bis dina ñëw vélo sax dina ko të. waaw dama ni melokaan bu rafet bi yàlla jox la ko boo xamul yaay kan bu roccee sa ruugi bu ëllëgee fas bi ñuy takk balankaar di ko yóbbu kaaran ba kër Thiel mën naa doon yow. waxi yàlla la ci laa ilaha illallah la yàlla waxoon Moussa ne ko yaa Moussa fa'alanaha alayka innaka bilwaadi muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami lima yuwa innani ana la ilaha illa ana. yow Moussa li la yiir sa diggante ak yàlla wan ko ginnaaw fa'alanaha alayka simil say ñaari dàll ndax lan innaka naka yow bilwaadi muqaddasi yow yaa ngi ci xur wu sell. damay faral di wax daal di ne bépp gox boo xamante ni dëkkuwaayu yàlla la aw xur la waaye xur wu sell yi mooy doomu aadama ndax doomu aadama la yàlla sant mu jaamu ko. mu ne ko wa ana naka man yàlla axtartu ko maa la tànn ndax man maa la bindoo. ñun ñëpp kenn ku ci nekk seetu nga ci sa morom rek
waaye boo boolee ahadiya yëpp day dellu ci waxdaaniyatu ilaahiya aadama rek la woon ba yàgg awa ñëw kon ñëpp ñu ne ay doomu aadama lañ yow la aadama mu ne ko innaniya ana laahu laa ilaha illa ana naka man de ana laahu man maa yàlla laa ilaha illa ana man dong maa fi nekk sax bu doy na nga ma jaamu noo may jaamoo ak ximi da ngay taxaw asalawaata nga jokk ci man boo jokkoo ci yàlla ba jeex looy tudd yàlla boo jëlee ndoxum géej taaj sa ndaa duy ndaali ba mu fees est-ce que dina ko teree doon ndoxum géej dama ni boo demee ba géej nga tànk ca ndox duy sa ndaa ba mu fees ndaa la du ndoxum géej lan mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un ci yàlla ngeen jóge te ci yàlla ngeen di dellu bi ngeen nekk ci yàlla lan ngeen woon dama ni inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un ñu ne yow doomu aadama nga bi ñëpp nekkee woon ci yàlla doon leer lan moo fa nekkoon du yàlla bu lépp delloo ci yàlla li fi nekk lan la du yàlla kon lan aqimi na nga taxaw asalawaata nga jokk ci sa cosaan mooy yàlla li zikriya ngir nga mën a tudd yàlla bu ñu woowee yàlla nga wuyu waaye noo koy amee nooy def ba xam lii ba am lii yashabu sayxan haarifan masalik yaqi fi tariqi lmahalik yuftiru llah isaraha wa yusilu abd ila mawlaahu mu ne soo bëggee xam mbóot mi ba mu jëriñ la yasabu da ngay sàkku sayxan ab sëriñ haarifan bu xam masalik soobu waaye yaqi fi tariqi lmahalik da lay musal ci yoonu alkande billahi wallahi wa taalayi barke laa ilaha illa huwa képp ku xamul mbootum laa ilaha illallah bii bu saru tàggoog sa jëmm saru bu ne fàqet bu ñuy gàddu sa jëmm di ko suuli mbaam mu njëkk a juddi sa gox ba yow lay doon billahi laa ilaha illallah loolu mooy lan li mu wax daal ne yàqi fi tariqil mahalik yoonu alkande dama ni xam nga la mooy yoonu alkande mooy axsana taqwimin nga doon doomu aadama ñu ne fàqet sa ruuga ñëpp di la jooyoo yóbbu asfala saafilina nga doon mbaam wala fas wala golo wala jaan wala jiit wala lu nekk lu leer la waxe yàlla la ndax lan yàlla moo ni yaasin wal quraanul hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim yow Muhammad maa ngi wax ak yow dañu laa wóolu ndax lan innaka naka yow al amina ku ñu wóolu nga dañ laa yónni al mursalina ala siratin mustaqim ngir nga teg jaam ñi ci yoon wu jub wi tanzilul Aziz Rahim yàlla moo wàccee ci yow loolu mooy al Aziz mooy ki noot lépp ar Rahim moo lay gërëm ci laa ilaha illallah li tunzira xawman ngir nga waar nit ñi nga xamante ni maa unzira waaru leen woon abaahum seen baay ya ndax képp ko xam ne sa baay waaru la mu ne képp ku sa baay waaru sa baay dafa sàggan ndax lan fa xaafiluuna seen baay ya dañoo sàgganoon waxe yàlla la laqad haqqal qawlu ala aksarihim fa hum laa yu'minuun lu gën a bëri ci nit ñi day duñu gëm laa ilaha illallah ndax ay mattu safara lañu yàlla nañ ci yàlla musal mu ne ñooñ ñooy ñaan inna ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan mooy ñi nga xamante ni seen ginnaaw ay ranga fa ne inna ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan seen kanam ya ay ngalaab moo fa ne fa hiya ilal asqaani dañ leen takkal ngalaab takkal leen ay ngalaabu fas loolu di nëbb bët ya mu ne fa muqmahuuna ñoom dañuy xulli seen i bët ndax tiitaange ndax ay jara ngi leen di xaar ndax lan min bayni aydihim saddan seen kanam rang wa min xalfihim saddan seen ginnaaw arrière man naan Cheikh ma ni wa yaminu suddan wa simaali suddan ñaari balankaar wa ta suddan ngarde suuf wa fawqa suddan teg ba ca kaw fa axsaynaahum ñi muur say bët fa laa yubsiruuna yar ji dal te doo ko gis ndax da ngaa réere woon laa ilaha illallah loolu mooy yaqi fi tariqil mahalik sayxul murabbi moo lay musal ci lii lan la lay jëriñ yuskirullaha saa soo gisee sëriñ bi isa raaw saa soo ko gisee dalay won yàlla waaye wa yusilu abda dalay wommat ila mawlaa ba ñu la yàllaa ngi nii jërëjëf Cheikhuna Cheikh Keba Kébé duñ ko jooy mukk Cheikh Adama Cheikh Moussa ñun duñ ko jooy Cheikh Keba duñ ko jooy ndax daf ñoo yàgg di wax daa ji ne sama jëmm ji ab photo la fi rek bis day ñëw du ngeen gis jëmm ji waaye du ma fi jóg lii loolu la ci namoon
billaahi wallaahi sëriñ boobu kenn du ko jam sëriñ boobu ngàcce ngalaama mooy sëriñ bi nga xamante ni lépp loo mës a dégg ci xibaarul waliyu ci suufi yanke ci ku noot boppam ku jeexal léppam ci yàlla ñu jamononteeg moom xam nañ ci dara. Cheikh Kéba Kébé moo jëfandikoo woon baaxoo fuddulan bi zikrillahi xaaliqiim fo naama fi layli baaxoo bil munaajaati moo ko jëfandikoo dama daan tëdd ak moom ba jàppanteeki nelaw su ma gëstoo gis mu samp naa fi la jëm fajar wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa booy seddal loo fekkee kon jërëjëf Cheikh Kéba Kébé jërë ngeen jëfati kon ñu ngi wàcce foofu kàddu yi li def ci nag wi xajul ci cin bi xajunoowu ci waaye des nañ ko xajal ci yeneen jamono jërë ngeen jëf amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu